5M TV Sénégal. Yewwi Askan Wi di leen wax yal na yàlla suñu borom jàppale nañ jàppalante comme li ma waxoon keroog si télé bi la rek suñu réew moo yombut amal président ku toog fii tey tim balaa suba ñu ŋàñña la kon nañ góorgóor ñu bu ñu amee ko xam ne moo tane ñu jàpp ko loolu mooy yor réew ñuy suturan suñ biir nag sutur dafa baasi doomi aadama lu kew rek ñu génnee ko loolu suñ borom bëggul loolu nañ suturante ma wax na sama fans yi maa leen bëggee di leen ñaanal yàlla leen defal leen jàmm koo jiil taal lañ koy wax. lan ngay wax sénégalais yi nga xam ni donc ñu naan Samba Ka dafa xëy parce que gis nañu depuis le début yaa ngi def buzz ci Sénégal. jékki-jékki benn moment gisatuñ la. ñu bëri jàpp ni da nga xew yi lan ngay wax. dañu wax rek man keweeguma de man sama téléphone woor na la sama téléphone ñi may woo kenn xamu ñu toll keweeguma ndax xam naa lii commencement bi rek la lii commencement bi rek la dama def loo xam ne defuñ ko loolu moo leen di métti parce que semaine nga am 4 millions 500 loolu yombut semaine laa la wax de waxuma leen un mois semaine 4 millions sem laa am si semaine bi semaine laa wax laa ubbi TikTok am ko man damay woone loo xam ne moom laa gëm loolu moom laa doon matériel bi ma doon moom laay woone man pël pire Allah laa xam sàmm laa xam wasalaam wasalaam waaw jël leen soo monsieur le maire bi da ngeen jël soo monsieur le maire bi jël leen soo monsieur le maire bi dem leen fale jël leen ko jël leen monsieur le maire bi jël leen monsieur le maire bi ah kon xam ngeen ne boss bi jeexul comme ngeen amay njiiroo kon boss bi jeexul rang si boss bi la ba léegi 5M TV Sénégal.